أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أمتي أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baal àq di leen baal àq di ñaan suñu borom mu boole ñu baal di ñaanal saaxibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yokk aw fanam akuk wéram gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yëpp naandu ko moom ci barkeb Serigne bi. bu loolu jàllee mu am ndigal loo xam ne joxe na ko te jaarale ko Serigne Maam Mor Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm ci njàngum alxuraan ci am njàng ci dëkk bi mu jot li ndigal loolu kon bismillah. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi jégguluwaat di jëfe ndigal nañ ko daan jafe mu bàyyi ko ci ku tedd ki Cheikh Modou Mountakha alxalifa la am li tariqatil muridiyya ànd ko kilifa yu tedd yi ma ko daan àndal te ñi ci jëkk di Cheikh Modou Basir moom Cheikh Modou Fadil ak Cheikh Modou Basir moom sëñ Habib Mbakke ak waa rabitatul madaris alxuraaniyya ci Touba ak sëñ Xaari Jaxate mii leen fi teewal ànd koog ñi ma sëriñ bi daan boole naka jekk itam muy sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif sëriñ Mountakha Mbacke Pakala ak sëriñ Cheikh Mbacke doomam dañoo nekk ci ay yitte moo tee ñu teewee jotaay bi ànd ko it ak waa Muxaddamatul Xidma yi nga xam ni fi barab bi ñuy jëfe barab bi ñu nekk li ëpp ci li ñuy liggéeylu foofu lañ koy defee ñoom itam yeble nañ fi muy waa Muxaddamatul Xidma yi nga xam ñoo nekk ci jumaay Touba ji sëriñ bi nag di wax ni lam daan def rek lay def la kilifa yu tedd yi mu fi wuutu daan def rek loolu lay wéyal saa bu jamono melee ni mu mel toll ci ay tànk-tànk dana wëlbati ko waat wax ak nit ñi dolli leen ci jaamu yàlla tuubal ko tuub gu sell nañ tuubal yàlla tuub gu sell tuub goo xam ne ci xol ci sa xol ko koy jëlee wax ko ci saw làmmiñ jëfe ko ci say cër ku tuub goo xam ne gi itam ni sëriñ bi waxee ni noonu lañu war a tuube na tuub ga mel noonu bu mu rek tuub naa rek yem ca ndax sëriñ bi ne na tuub mooy da ngay rëccu li nga defoon ci ay mooy yàlla bàyyi ko fa saasa ngir yàlla waat ni dootoo ko def ngir yàlla doog ni dootoo ko def ngir yàlla nee na suñ jëkkee loolu ba noppi ñu delluwaat ci yàlla nag sant ko fàttali ko waaye yeesa sunu jaayante yeesa sunu taalibe feddli sunu laxasaay ci ginnaaw sunu wasiila xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam luñ ci defoon ci jàpp ñu gën koo dëgëral luñ ko bëggoon na yokk luñ ko jàppoon na yokk nañ xiir lool ci jëfe wattu li nga xam ni moom mooy ay tereem fas yéene jëfe ay ndigalam buñ waxee defee loolu ba noppi nag ñu sañ a wëlbatiku nag def tawasul ci ñaar yi nga xam ni naka jekk ñoo di leen wax ni Serigne Touba ci la daan jaar buy dafu muy jiñ wala jalbu buy ñolli te moo di jàng alxuraan ak xasaayit ndax ñaar yooyu day ñaar yoo xam ne sëñ bi yàgg nañu ko wax nee na lépp sëñ bi ci ñaar yooyu la nekk alxuraan ak xasaayit alxuraan mooy Abdullahi ji mooy aw turam xasaayit yi mooy xadimu rasool ji ci li liggéey la yonent bi mu ni nag dafa bëgg ñu def ko defeen wu sell defeen wu teey defeen wu déggoog ni jamono ji tëdde moo di ñu xam ni alxuraan ku koy jàng mel na ni yàllaa ngi wax ak yow ndax alxuraan li ci ëpp yaa ayyuhan naasu yaa ayyuhal lazina amanu ngay xool ci biir loolu nag kon yàllaay wax ak yow ku yàlla di waxal nag war naa am noo mel war naa am noo bindoo war naa am noo melloo bu dee xasaayit yi kuy jàng xasaayit yaa ngi wax ak yàlla booy jàng alxuraan yàllaa ngi wax ak yow waaye booy jàng xasaayit itam yaa ngi wax ak yàlla ndax allahumma bari na ci lool
yàllaahu bari na ci xasaayit yi lool te lépp ci yonent bi ci yàlla la jëm ak yonent bi yaa sayyidi bari na ci lool yaa Mustafa bari na ci lool kon nag képp koo xam ne ki yaa ngi jàng alxuraan mu wóor la ni yàllaa ngi wax ak yow war naa am noo mel kuy jàng xasaayit mu wóor la ni yaa ngi wax ak yàlla war naa am noo mel loolu dañu woon nañu ko fàttali bëgg na nag bu altine ji di ñëw jàmp na naam waaye nag jamono ji moo laaj gàttal gi moo tax mu jàpp ko altine ji di ñëw di ñeenti fan ci weer wi dëppoo ci weeru tubaab dëppoo ñaar fukki fan ci weeru rakkaati gàmmu nee na ci ñëpp jàpp te sellal ko bu ñu noppee ñu jëf ko addi Serigne Touba boole ñaan jiital ñaanal ko moom ci boppam suñu borom yàggal ko fi ñaanal kilifa yi nga xam ne moom ñu bokkal Serigne Touba góor ak jigéen te jàppale ko ci liggéey bi lool suñu borom yàggal leen fi te wéral leen ñaanal seexi Serigne Touba yi ak taalibi Serigne Touba yi bokki Serigne Touba yëpp wëlbati ko nag ñaanal kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo bokkal tarixa bi ñoo bokkal lislaam te bokk liggéey bi ñu ñaanal li ñoom itam suñu borom dëgëral leen ñaanal itam ñi nga xam ni ñooy bokk jullit yëpp ci àdduna bi ñaanal réew mi jàmm am ci réew mi jàmm am ci àdduna bi ay fi nekk yëpp suñu borom jëlee ko fi ci bàkk bi alxuraan ak xasaayit nee na ñaar yooyu luñ mënut amut la ca des nag mooy yaatal gi ak niñ koy defee waa Moukhaddamatoul Khidma danañ ko leeral sëñ Xaari Jaxate danañ ko leeral loolu lañ amoon ci lu ñu waaye sëñ moom lii daal la bëggoon ñu dellu ci yàlla tuubal ko jéggalu ko seetal suñu xol fóot suñuy xol ba lépp li ci nekkoon ci taq-taq lépp lañ su ko defee delluwaat ci Serigne Touba jox ko suñu bopp jébbal ko suñu bopp yeesal suñu taalibe bi ci moom te ñaan mu nangul na ko suñ ci jugee nag ñu ñaan ndax xew-xewi àddina si lépp jeex buñ ko defee noonu suñu borom mën nañu dimbali noo ngi ñaan nag ci bokk taalibe bi yëpp ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi wéral ko defal ko jàmm defal ko xéewal ba lim naalal Serigne Touba naalal ko taalibe yi naalal ko jullit yi suñu borom dimbali ko ba mottali ko ñu fekk ko ñun ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bàyyi kàddu gi nag ak Serigne Xaali Jaxate ñoom ñu mottali ci des ngir mu gën a yaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Mamor kaddu yi am na solo comme noonu yi mu ko waxee rek Serigne bi bëgg altine ji ñu jëm di ñaar fukki fan ci rakkaati gàmmu jumaada lula di ñeenti fan ci weeru tubaab yi ñu nekk janvier nañu ko baaxoo woon a defee suñu xëyee ñu yeesalaat pas-pas yi suñu digganteeg suñu borom yeesal ak tuub akuk jéggalu akuk jéggalante ci suñu biir sàkk ay sarax waaye jàng alquran ba tisbaar ci tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji yaatal ko ci biir dëkk bi ci jumaa yi ak ci barabu dajeewukaay yi yaatal ko ci biir réew mi ci mboolem kër sëñ Tuubaa yi jàkka yi barabu dajeewukaay yi ba ca bitim réew foofu taalibe yi nekk sëriñ bi digal na leen lool yi waaye sàkku na ko it ci mbokki jullit yi ñu ànd ci bis boobu yi def ko noonu yi mu ko waxe muy bisub tuubal suñu borom jéggalu ko balonte àq ci suñu biir sàkk ay sarax jox ko way néew doole yi te yendoo jàng alxuraan te ñaan suñu borom mu dolli jàmm ci réew mi dolli jàmm it ci mboolem réew yi jullit yi waaye rawatina nag kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji tàmbalee ko ci moom mii nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi ak njabootuk sëriñ bi yëpp waaye fu kilifa nekk te di fa taxawu diine ji suñu borom sàmm ko aar ko moom njaboot ga nga xam ne ñoom la àndal ca liggéey ba kon sëriñ baa ngi ci soññee bu baax a baax a baax a baax incha allahu nag bu dee fii ci Touba liggéey bi dinañu ko tàmbalee ci jumaa ji sëriñ bi ci boppam it incha allahu dana waajal ay berne indi fa waaye sàkku na ne képp ku ko manit na ko def bu dee ku jege ci penc mi ñu indi ko si jumaa ji bu dee ñeneen it fuñ nekk te di ko def ña ko mën nañ ko def te yóbbu ko fa lu mel ne sarax yi tamit ci jullikaayu iid bi ay ndaw yu koy toppatoo dana fa nekk kon koo xam ne jege na fii bu ko yóbboo foofa dana fekk ay ndaw koo xam ne indi na aw ñam ci jumaa ji it sëriñ Abdou Lahad dana ko leeral léegi dina fekk ay ndaw yoo xam ne danañ ko gàttandu kon sëriñ baa ngi ciy soññee bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkal sëriñ Tuubaa ci barab yi diggante bi gàtt na lool waaye bëgg nañu yaatal ko te fonk ko te fulal ko ba buñ ci àggee ci altine ji ñëpp maase ci xëyee ko ba julli tisbaar
su ko defee ndawam dana ñëw bu sëlmalee tisbaar jàng xatmu bi bu ko defee feneen fu mu doon it ñoom it ñu xatmu ñaan suñu borom mu defal ko ci ak bëggam te bëggu donga yëpp ñu ci biir ak bëggam ñu di ca fas nag suñu borom yàggal ko fi te dolli koo wéral dolli koo sàmm dolli koo aar te boole ko kilifa yi diine yëpp ak njabootuk diine yëpp kon loolu la sëriñ bi bëggoon ñu leeral ko li des ci doxalin wi ñu jox sëriñ Abdou Lahad maam Assa nga xam ne moo fi teewal sëriñ Afiya Buso ak Muxaddamatul Xidma doxalin wi ci biir jumaa ji mu leeral ko incha allahu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Afiya Buso imaam mi jiite daayira Muxaddamatul Xidma mu jumaay Tuubaa di sos suñuy nuyoo fi ko kilifa yu mag yi dale mooy sëriñ Maam Moor Cheikh Mamadou Fadal jële ko ci kilifa gu mag ga ba ci sëriñ Xaali ñu ngi sos suñu nuyoo ni mu ko jëlee ci kilifa yu mag ba yegg ci foofu ñu ngi leen nuyu baax di leen ndokkeel bu baax ci jataay bi ñu am ci yàgg koo am ak yéen ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci fàttalante yoo xam ne bu ñu toll fii daanañ ko fàttalante ci suñu biir loolu mooy lan barab bee nga xam ne mooy barab bi nga koy defee wala yeneen barab bu mën di doon ci yiñ koy defee ñu xam ne barab bu ci nekk dafa am warma ju fa nekk yoo xam ne ku jóg jëm si foofu ku ne war ngaa sàmmonteeg warma ja muy jumaa ak jàkk dafa am seen warame bopp yoo xam ne bokkuluñ ko kenn ku jox jëm ci jumaa ju mel ne jumaay Sëriñ Tuubaa nag am na jeneen warma ju ci war a dolli ko waat képp kuy ñëw ca barab ba na nga sàmmonteeg warma joojee ci dal gi ci yiw gi ci ànd ak sago gi ba li tax ñu jóg muy toroxlu sunu borom ku fa ñëw ku ne nekk sa wet doo ko xañ sa bopp doo ko xañ ka dend ak yow ngir bëgg a toroxlu sunu borom kon ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne yàlla dogal na nga jëm si jumaa ji na nga moytu raj boo xante ak lépp lu mel noonu te bu ñu ñëwee nañu ko daan waxee rek sëriñ bi digale ñu ko nañu sàmmonte ak bu baax fi jamono toll ci barab bi ndigale docteur yi nañ fi sàmmonte bu baax ci képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga sàmmante ko ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi yàgg nañu ko jotal ci barab ba kuy ñëw na nga ko sàmmanteel te moytu tamit jaxasoo bi nañu ko daa waxee soxna yi fa ñu daa féete ka si ndem atta nañu xam ne foofa rek la ñu war a yem góor ñu féete fa ñu war a féete kenn ku ci nekk mën a dugg def la ngay def ba génn doo gis sa morom ña fay ñëw tamit képp koo xam ne yàlla dogal nga ñëw nga toog mën a jàng mooy la ñu woote soo ko mënu nga yor sa kurus nga def la ngay def te ànd ko ko dal ànd ko ko sellal te xam ne kuy toroxlu àndu tëg am fa toroxloo ko fa mënuñoo ànd kon ñu ngi sàmmloo képp koo xamante ne yàlla dogal na ngay ñëw ca barab ja war ma ja war ca barab ja xam nga ko ku jëmoon ci sëriñ bi war ma ja ca war xam nga ko laneen la ci tollu ko waat muy barab bi ñu bàyyi xel saa buñ fi ñëwee ba def li ñuy def ba noppi ngir mu yombal la fa waran am fa nañu bàyyi xel ne wun nañu ay ndaw yoo xam ne teraanga ju fi ñëw nañ ko teg ci seen loxo ñu sàmm ko ba teg ko fa war a def ba lu war a tuuru ci ñam wala ndox wala taqal lu wut a taqal wala tuur dara nit daanu ca loru ca kon nag am na ay ndaw yoo xam ne ci biir jumaa ji soo ñëwee indi la ngay indi bul séddalee sa bopp jox leen ko danañ ko sotti jox la sa bool séddale ko jox ko ña ko yellool bañ jariñoo ko ni ko sëriñ bi bëggee kon daal ñu ngi soññ suñu bopp di soññi képp ku jëm si ci jumaa ja nga bàyyi xel war ma ja ca dal ga ca sellal ga te lépp loo xamante ne yaakaar nga ne boo ko defee mu raj-raj loo mu jaxasoo nga bàyyi ko xel ni ko sëriñ bi waxee daal bu ñu ko defee ni mu ko waxee danañu am ni mu bëgg ci noonu te li mu bëgg ci noonu mooy suñu jàmmi àdduna suñu jàmmi àlaaxira ñi ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te yéene ji mu am ci diine ji am ko ci yoonu sëriñ Tuubaa yi yàlla suñu borom yombalal ko jàppalal ko lépp luy jafe-jafe ñi ngi ñaan yàlla suñu borom teggi ko luy xéewal yàlla xëcc ko luy jàngoro yàlla saafara ko luy saafara lépp yàlla suñu borom xëccal ñu ko ba lépp loo xamante moom la sëñ bi yéen ñun ñu yàgg koo def kon daal ñi ngi dal foofu suñu kaddu sàkku ñëpp ñu ànd ko dal ànd ak yar ànd ak teggin te képp koo xam ne da nga fiy ñëw tamit di ànd ko fa ay ndaw yoo xam ne dañuy ñëw di jàng nga soññi leen bala ñoo xam ne barab jumaa ja du baneen barab ñu bàyyi xel war ma ji bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh